yaa feeñu mu yaa feeñu ma yaa feeñu mu yaa feeñu ma yàlla kese doole Serigne Mansour yaa feeñu mu yaa feeñu ma. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak topp Pape Niang social ñu ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar fii nga xamante ni mooy cité Senghor jëm ji nga xamante ni moom mooy taxawu ki nga xam ni mooy Codou Mbaye yàgg na ma woo ni ma Pape kon que jéem na ci Codou Mbaye waaye dafa mel ni liy faj Codou Mbaye yàlla moom la ko dénk mu woo ma ay yoon ni ma naa ko indil Codou Mbaye mu faj ko te yàlla rek tax indi naa Codou Mbaye moom mi ngi noonu di def li nga xamante ni moom lay fajee moom lay fajee waaw léegi nag nu muy koy fajee ñu déglu ko xool ndax li nga xam ni moom lay wax ni moom la ay jinneem di wax Codou Mbaye ndax Codou Mbaye mi ngi koy jëfeem déet ñaa moom ku mu wone rek war ngeen a xam ni ndeysaan allahu akbar allahu akbar laa xawla wala quwwata illa billah tàllal leen tànk yi sama jinne wëlbati leen ko wëlbati leen ko sama jinne wëlbati leen yëngal leen tànk yi yëngal leen ko allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila yëngal leen ko sama jinne yëngal leen na yëngu na tànk yi yëngu wëlbati leen ko sama jinne na daaneel leen ko sama jinne na daan na nelaw yéen a gis réaction jaaxal di lii mën ngeen a dem fu ne waaye résultat bi doo leen ko am ma ne mën ngeen dem fu ne waaye résultat bi doo leen ko am gis ngeen réaction yi mu def fii di nelaw Tafa ku koy mën ak koy jëm bokkul fii la tëdd di nelaw ngeen gis sànq macha allah kii li nekk ci moom mu ngi génn ci moom force allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ya ayyuha nnaasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba yaa feeñu ma bismillahi rahmani rahim tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maalu wa ma kasaba sayasla naaran zata lahabin wa amraatu xammaalatul xatabi fii jiidiha xablum min masad jugal toog waxal ak man noo tudd man Codou li la topp fan la la yàgg a toppee yow laay waxal li la topp fan la la yàgg a toppee yàgg na de kañ la la dugg yàgg na de kañ la la dugg yàgg na fan la la duggee man ma nekk mel sama ñaari doom rek bi ngay am ñaari bi doom bi ngay am ñaata doom la la dugg ba sama ñaari bi doom bi ngay am sa ñaareelu doom fan la la duggee lu mel ne benn école bu doon jàng benn école boo doon jàngee yéen a ngi dégg école bu doon fii ak ñaata minute affaire bi génn lii dañ na kay ah yéen a dégg de soxna Codou nee na dañ na feex naa kay fi mu ne feex naa de kan moo la faj yow yaa ma faj ku la faj yow yaa ma faj ban firme nga ñu war a wax affaire yi dañ na dafa deñ kay dañ complètement waaw deñ na de kon yéen a ngi koy seetaan Pape ñee ne affaire yi dañ na
dañ na kay dañ na waaw. kon looy wax gars yi. looy wax gars yi di leen sant rek yow yaa ma doon fi ama faj jàpp nga ci bu baax de waaw baax. li nekkoon ci yow dañ na wala dañ na. féex na kay tere na bu baax féex na. preuve yu leer nañ bi mu demee ci Diop Xaas est-ce que am ngeen réaction yu mel nii kon kan moo la faj. yow yaa ma faj yow tane nga. ci ñaata minute laa la faj. ay seconde rek. dëggal lool. warante xuuxaan tekki tubay man surtout sëñ Mansour laa sëñ Mansour dama ñaanal. nee na ci ay seconde laa ko faj. te sëñ Mansour moom moo yoroon borom branchement yi disjoncteurs yi da ngay ñëw ci seconde mu faj la. ay seconde laa ko fajee nee na. jinne ju nekkoon ci yow nan la mel. man lu mel ne comme ça raw la mu dëkk man mbir xel la ma defoon sax. nee na ab métitu xel la ko defoon. fii di xel la ma defoon gu métti sax ba boot sama ñaari bi doom dama def fii di xel bu métti sax mais waaw léegi instant bi loolu yëpp. fii nii maa ngi tane maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi tane bu baax. mais xam nga da nga gis doon maa commencé wax naa jinne yi may mun a commencé di wax yooyu. waaw. da nga gis koo xam ne dañuy yor ay mbir. loolu dëgg la. nit koo gis rek am na ko ne gis koo gis rek. dëgg la. ah ci nga nekkoon. waxal allahu akbar. allahu akbar. ashhadu an la ilaha. ashhadu an la ilaha. illallah. illallah. wa ashhadu. wa ashhadu. annamu. annamu. muhammadan rasulullah. muhammad rasulullah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. wala xawla. wala xawla. wala quwwata. wala quwwata. illa billahi. illa billahi. aliyil azim. aliyil hasim. bismillahi rahmani rahim. bismillahi rahmani. alhamdu. alhamdu. lillahi. billahi. rabbil alamin. arrahmani. arrahmani. rahimi. maliki. malik. yawmi diin. diini. iyyaka. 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 na'budu. wa iyyaka. nasta'in. nasta'in. ihdina sirata. ihdina sirata mustaqim. sirata allazina. an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin. kon jinne ji li nekkoon ci moom dañ ne confirmation am. ak saa yëkkoon dellu nañ santaat yàlla suñu borom bu baax a baax code bopp dëggal na li nga xamante ni moom la Cheikh Mansour def ci moom nag nee na li nekkoon ci moom deñ na waaye pour ñu xam ndax deñ na wala deñul il faut ñu delluwaat ca kër ga diirub juróom-ñaari fan yooyu su fekkente ni gisatuma ci moom benn trouble comportement wala trouble physique ndax man maa nekk ak moom xam naa trouble yu bari yi nekk ci moom koddu nag am na ay mbir yoo xamante ni moo nekk ci moom moo xam tawat boo xamante ni moo xam mboolem tawat boo xamante ni nekk na ci moom ñun ñu ngi koy traité ci wàllu hôpital waaye mu mel ni am na ci loo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom la yàlla suñu borom jox wàllu googu rek lañ leen di séddee ndax moom mii di Cheikh Mansour yàgg na ma woolu ni ma Pape Codou Mbaye fu nekk dem ngeen fa gisu leen résultat mais gëm naa ni soo leen ko indee ci man ma faj ko loolu nag Codou Mbaye moo toogal boppam fii wax ni li nekkoon ci moom deñ na waaye di leen fàttali ba léegi ni Codou Mbaye mu ngi ànd ak xelam donte ni léeg-léeg day am ay trouble d'absence day am trouble comportement bëgg mën na am Codou Mbaye bëgg a génn ci ndox meeg càngat yeeg yooyu mën na sukkandiku ci loolu ba wax ni li nekkoon ci moom deñ na waaye man duma ko confirmer sur place il faut que mu yóbbu ko ñu nekkaat ca kër ga ab diir boobu su matee sëkk te Codou Mbaye nekkatul di doxee nam daan doxee wala muy waxee nam daan waxee su boobaa nag dinaa gëm ni Codou Mbaye mii macha allah Cheikh Mansour faj na ko waaye tey rek mënu ma sukkandiku ci kàddu yu Codou Mbaye ba dëggal ni Cheikh Mansour faj na Codou Mbaye wax dëgg yàlla léegi nag mi ngi noonu su fekkente ni Cheikh Mansour lii mu def ci Codou Mbaye génne na ci feebaram képp ku ma woo dinaa la wax Cheikh Mansour fan la nekk ci Thiès nga ñëw fii ngir mu tegg la sa ay tawat waaye su fekkente ni
lii nga xamante ni moo nekk ci Codou Mbaye deñul su boobaa du ma tetal kenn fii ndax wax dëgg yàlla yàgg naa jaar ci ay nit ñoo xamante ni dañuy utee Codou Mbaye tur wala buzz jaar na fu baree bari nekkoon na fi kër kilifa goo xamante ni amaana moom moo daan yokk buzzu borom xam-xam boobu noonu te fekk na deful ci Codou Mbaye dara jéem na ci nag xëj na moom def faj na mais yàllaay ki nga xamante ni mooy kiy wéral fii nga xamante ni indi nañ ko fi tamit ci Cheikh Mansour bu yàlla dogalee Codou Mbaye mii ñu delloo ko gisuñu ci moom benn trouble su boobaa ku ñu woo dinañ la mën a tettal ndax man Pape Niang nag wax dëgg yàlla bëgguma kenn ku loroo ci man mbaa nga loroo ci samay kàddu ndax wax dëgg yàlla wane liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Mansour def warul tax tamit wax dëgg yàlla ay jaam di fi loroo gis nañ fi ñu bari am na koo xamante ni Pout la nekkoon ñu koy wax Cheikh Jinne yóbbu naa ko fi ba Touba muy faj malade ya nga xamante ni ñoo fa nekk waaye mujjën tàmbali bi la mu tàmbalee woon mooy faj na fa ñaari nit waaye après ñaari nit yooyu nag tane nañ waaye nag dafa mujj ut ci loolu buzz dem ba moom daf doon wax naan laajul dara lu ko waay indil dana la faj waaye daa mujj dem bay laaj ay millions te wax dëgg yàlla xam-xam jarul million li nga xam ni nit ñi xam nañ ko nañ ciy jaamu yàlla ndax ñoom dañuy tàllal seen loxo di ñaan yàlla suñu boroom kon yàlla mi ñuy tàllal fayeeku leen dara kon ñoom ñi nga xam ni ñoo leen yaakaar ñëw ci ñoom di leen tàllal seeni loxo yaakaar gu ñu yaakaar ni seen xam-xam àgg na foo xamante ni mën nañoo saafara seeni jàngoro mooy tax waaye nag léeg-léeg moom fii moom Sénégal doon fi sëriñ wax dëgg yàlla boo tàmbalee ci benn ngay tàmbalee mais bu yàggul dara da ngay doon millionnaire. maa ngi leen di yëgal ni am na koo xamante ni àggaguma ci moom mais dinaa dem ci moom première personne bu dëggal boppam ni day faj cancer du sein man Pape Niang social wax nañ ma ko te jokkoo naa ak moom ci ay kàddu nee na day faj li nga xamante ni mooy tension day faj diabète tension nee na ci ñetti fan la koy faj nit ki tàggali ko ak tension wax dëgg yàlla kooku nag il faut que ma dem ba àgg ci moom xam moom li muy wax ak li muy def bu méngoo rek su ko defee ma orienté leen ngeen dem ndax cancer kat mi ngi fitnaal Sénégal waaye mi ngi fitnaal sénégalais yi wax dëgg yàlla kon ñu. moom lañ leen di bindal nii ah soxna Codou loo yëg waaw. damay mer damay ñibbi ndax li nga war a xam. waaw taxawa rek waaw. soo ko après damay ñibbi ndax li nga war a seet. Codou lii dafa sérieux waay. Codou. waaw. na nga def. maa ngi fi. naka yaram. xanaa après nga jënd café après. amul benn problème. ak lan. ak lan nga bëgg. ak lan ak meew. meew ak lan. ak lan ak ginaar keek boisson. ak lan. ak boisson ak ginaar. ndax sëriñ bi nga xamante ni moo la doon taxawu. nga fàtte jinne yi Codou Mbaye jinne. li nga xamante ni moom la Codou Mbaye di wax dafa am benn waay bu nekkoon fële ci ginnaaw Pout wax dëgg yàlla moom déglul bu ma yàqal moom mu ni woon day faj Codou Mbaye bi ma ko fa yóbboo bépp pexe bu mu xam def na ko di xëpp Codou Mbaye cuuraay di ko mu def mooy loolu ind yooyu yor mooy xërëm yooyu waay sama ndey xërëm yi nga xam lan la doon wax la jinne yi Codou Mbaye di waxul woon loolu doona wax naan jinne wala Codou Mbaye wala jinne su ne Codou Mbaye wala jinne Codou Mbaye ni ko Codou Mbaye waa ji lu mu xam def na ko jinne wala Codou Mbaye saa yi naan Codou Mbaye dóor na ko fu mu naan Codou Mbaye lu nekk def na ko mu naan Codou Mbaye waaye daal daa mel ni di ko ci sama bakkan yeeg mu ci ko ci sama taat yeeg daa mel ni kooku def daa mel ni kooku yaa ko ëpp xam-xam waaw ëpp xam bàyyi ko man rek waaye moo ko ëpp bopp léegi nag kii nga xamante ni moom nga ñëw muy Cheikh moo ko ëpp bopp du ko laal ko du ko gis laal ko du ko gis laal ko waxuma loolu xoolal moo ko ëpp bopp kii laa wax kii ñu ñëw non dama la ko waxee nii xoolal bi ma njëkkee seet fii laa ko ni mu commencé ma ne ko da ngay seet ci tani mënoo seetu ma ci tani de ma ne ko da nga yor ay xaam mënoo yor ay xaam mais nag gis ñoo xam ne dañuy yor ay mbir xam nga li ma wax bu baax man boobu ne jàkk nga xam ne du ma nitu kase laal na ay mbir ba doyar sama papa dama daan yóbbu ci sëriñ ci mooy ci foofu ñuy kiyee ci sëriñ si xam nga sëriñ soosu ndax Cheikh Mansour li mu def ci yow yëg nga ci tan ñu baax na waaw yëg naa tan bu baax sama papa dama daan yóbbu ci sëriñ si waxuma la sa papa Cheikh Mansour laa li mu def ci yow ndax yëg nga ci yëg naa tan bu baax waaw yëg naa tan bu baax wute na ak bi nga fiy soog tuur naa dama fiy soogee ba taaya dis gan maa ngi fiyeex maa ngi yëg bu baax tan bu baax gis nga ne Cheikh Mansour man
man na moom te ay seconde la ko faje ay seconde la ko dindi. yaa wax li biñ fi dikkee léegi matagun na ñaari kii ba heure ay seconde ay 8 heures ay lan la fi ñëw ay midi matagun na 1 heure 2 Faj. heures léegi na ba 2 heures di jotagun na. indi leen ma jaan bi ma xool ndax code wér ayca mi ngi noonu yéen a ko gisandoo code ci boppam moo waxal boppam ni gis na tawféex bi muy soog a ñëw yaram bi diisoon na waaye comme ni ma leen ko waxee léegi rek foog ñu dem ba am bis bi dellu siwaat bu fekkente ni comportement yi changé na incha allahu rabbul alamin ñu xam ne Cheikh Mansour xam-xam bi muy woote mi ngi ci moom wala boog xam-xam bi nga xamante ni li mu def ci Codou Mbaye gis na ci boppam waaye su fekkente ni comportement yi changé wul nag wax dëgg yàlla du ñu dellu siwaat fii ndax wax dëgg yàlla man fu nekk dem naa fa ci Sénégal waaye daal li may bañ rek mooy comme ni ma ko waxee léegi nit ñi di loroo ci sama kàddu bugguma kenn ku loroo ci sama kàddu bugguma kenn ku loroo ci sama liggéey dama bëgg sama liggéey su ma ciy liggéey nit ñi di ci jariñu te bañ ci loru ndax Pape Niang njariñ la lu àndut ak ki lor ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm joxaat ki nga xamante ni mooy Cheikh Mansour li nga xamante ni mooy kàddu gi li muy digal Codou Mbaye soxna Aïda Ndiaye la koy wax mooy nekk ak malade yi soxna Aïda yàlla na ko yàlla fay. soxna Codou bismillah ñëwal ni dégg ngeen soxna Codou lu mu wax li mu wax mu ne man maa ko faj ci ay seconde te man ku ma xam Thiès xam ne surtout sëñ Mansour laa li may def làmbatuma ko teewoon sëñ Cheikh Mansour xam na ma ak maam Malick sëriñ Habibou Gaye bi nekk Thiès moom moo ma seexal di wëli yàlla kaamil sëñ Mansour defal ko lu mu defalul kenn mu samp ma Thiès ak muqaddamam boobu ñuy wax sëriñ Bassirou Gaye te sëñ Mansour nit dañ nga daan indi nit wala ku dof jàpp jinne rab seytaane nga ñëw sëñ Mansour loxom bu tedd bi lay jël mbéj la wala mu faj li ci seconde baa mu pes la dalay pes nga xëm li soxna Codou mi wax dëgg la boo leen demee di ngeen gis réaction ci moom ak changement mu ngi nii taxaw boole naa leen nag Serigne Mansour mi nga xam ne mooy sama maam Serigne Mansour borom daara ji borom maya tadlil yaatu jamono xutbu ba xawsu ba tadlil yaatu jamono borom limousine ba borom sañ-sañ bi borom siratul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam borom aalimul arwaaxi borom maya xutbu ba borom sañ-sañ ba maya ki nga xam ne moo jaaxal gaay Sénégal tasawuf yëpp sëñ Mansour la ci mënoon ak mboolem fànn yi sëñ Mansour am na benn maire bu ma leen wax bu yàgg pour ngeen xam ne sëñ Mansour ay sëtam xam nañ li ñuy wax bu baax ci moom ndax sëñ Mansour moo nekkoon xutbu zamaanu jamono wëli kaamil la woon nit benn maire bu nekkoon Tiwaawan moo ñëwoon Serigne Mansour si borom daara radiyallahu taala anhu mu ne ko Serigne Mansour man ñetti feebar laa boole ñaari feebar mu ne ko tumeur ak cancer Serigne Mansour si borom daara ne maire bi demal def test buñ fa fu fekkee nga bama maire bi dem des test ñi dem xool gisuñ dara mu ñëw sëñ Mansour ne ko wér naa Serigne Mansour si borom daara ne ko demal boo demee dinañ la wax fan nga fajoo maire bi dem indi sëñ Mansour ci ñi nga xam ne ñëpp ñoom ñoo doon jéem a faj ko fajuñ ko sëñ Mansour ne leen wér naa peng mu ne maire bi ne sëñ Mansour wér naa peng nit ba taay nekk na bitim réew nekk ci xat-xat woo sëñ Mansour mu génne ko gis nga bu fekkee xam-xam fii Sénégal sëñ Mansour moo fi raw ci xam-xam man maa ko wax sëtam yaawoon raw du sëñ Mansour nga julli ñaari ràqa nga ñaan sa aajo ci raw du borom daara bu fajuwul nga bama te sëñ Mansour mu ngi waxoon lépp lu ñu waaye ñaan sama barke man Mansour dana faju sëñ Mansour xam naa ko bu baax benn jour seede yàlla billahi lazi la ilaha illa bi mu demee France dem ne ko foo fajo waaw dañ ne ko foo fajo bi mu demee France demul woon faju ji daa demoon faj aajo tubaab bi sax ci jëm boppam wax nañ ne Serigne Mansour si borom daara ji neen moo leen doon faj demul woon faju ji sëñ Mansour tëdd na ci lalam ba tàyyi njaaxaan ci kaw lal bi nit ku dee mu woote téléphone ne deewul biñ demee sëñ Mansour ñëw fekk fi mu tëdd mu ne ko man la Mansour ñi ba muy ñetti yoon këpp jugal ci la jug moom borom daara ji seede yàlla moom borom daara ji
moom borom daara ji sëñ Mansour da nga daan am aajo nga ñëw si moom nga sukk ci kanamam mu wax la ko mu fajal la ko nga nettal leneen feneen nga wax leneen feneen nga ñëw sukk ci kanamu xutbu bi ci saa si mu faj la. sëñ Mansour am na benn waay boo xamante ni bitim réew la nekkoon waaye boo demee fee ba doo defaat ay affaire doo def dara mais mën nga am nga yaakaar ni li nekkoon ci yow deñ na bi ma la fajee loo gis waaw ci ñaata minute laa la faj kon Pape Niang li newul kàng ki ne na jënd Serigne Mansour borom daara ji mooy waaja dem nga nag fu ne waaye résultat bu mel ni mosoo ko am yaa ngi koy doog a am te nag maa ngi lay ñaanal yàlla sa télé bi yàlla na jëm ci kanam ñi ngay jàppale ñëpp yàlla nañ am ndam soxna Codé mi moom boole naa ko sama maam ja Serigne Mansour si borom daara ji lépp lu nekkoon ci moom dañ na te Serigne Mansour dina ko taxaw ci biir ak ci biti jaril ngay sonn di dem fenn ñëw nga ci xutbu bi tey sa aajo faju na man mii sama waajur ñu ngi koy wax gën koo xam ci imam Medoune Niang Thiès ku ko xam dégg nga ko des fois dañuy takk nit ba Dakar indi ko mu faj ko def li muy def Olof Njaay li mu wax ni mu ne la ca maam sëta koy doon la ca maam sëta koy doon waaw sam papa am na benn sëriñ daara bu ma doon ak saa yekkoon ginnaaw ni nga xamante ni noonu lañ ko déggee Cheikh Mansour garanti na ni Codé Mbaye wér na ndax Codé Mbaye moo ko seedeel ci ay kàddu yu boppam nee na Cheikh Mansour faj na ko ci ay seconde wax dëgg yàlla noonu mu ko waxee bu fekkente ne noonu la demee maa ngi seedeel Sénégal incha allahu rabbul alamin danañ defaat beneen vidéo buy dëggal li nga xamante ni moom la Cheikh Mansour wax waaye comme ni ma leen ko waxee léegi rek comme ni nga ko waxee lu ñuy fàng dee su ko jeex wax dëgg yàlla te danañ bàyyi daal ba bis bii nga xamante ni moom lañ fi ñëw bu dellu suwaatee ci jàmm incha allahu rabbul alamin te gisatuñ ci Codé Mbaye benn comportement danaa defaat benn vidéo orienté leen wax leen ki nga xamante ni mooy Cheikh Mansour fan la dëkk ci Thiès ak ku ko soxla fan nga koy fekk dinaa leen balancer li nga xamante ni moom moo di numéro téléphone am mais fi mu toll nii wax dëgg yàlla mënaguñ ci wax dara ndax il faut ñu dellu ba xam ndax Codé Mbaye comportement yeeg feebar bi deñ na ba deñ ci moom ndax moom sëriñ bi moom nee na garanti na ni Codé Mbaye li nekkoon ci moom deñ na waaye danañu dem nag xool bu fekkente ni dañ na comme ni ñu ko waxee léegi daañu defaat vidéo xool day sedd saay su nekk bu ñu ñëwee fii ci sama dëkkub maam bii nga xamante ni mooy El Hadji Tamsir Biram Gàmmi Mbay wax dëgg yàlla sama maam ja Serigne Mansour Mbay maa ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem waaye sama maam Jokko Ñang maa ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem sama papa ak sama yaay tëdd fii ci armeelu sëñ Abdoulaye Yaqin kon man bu ma ñëwee Thiès dama fee war a ñëw bu ma ñëwul Thiès dama fee war a ñëw kon fii ma ñëw naa fu ma war a ñëw ndax fii mooy sama dëkkub cosaan samay wéyjur ñu ngi dëkk samay wéyjur sama wàllu baay ñu ngi dëkk Muusante waaye sama wàllu yaay ñu ngi dëkk fi nga xamante ni moom moo di Grand Thiès wax dëgg yàlla maam loo ta dundal ba say may di baawaan maam loo dund doyul ànd xol ak mbégte xol bu sedd la ñuy wax ak yéen fii la ñu ñëwoon ci Thiès kaay cité Senghor fekk fi ki nga xamante ni moo di Cheikh Mansour di jërë ngeen jëf